Sëñ Tuubaa nee na ngëneel yi nekk ci def sa alal ci yoonu yàlla ak saraxe ngëneel yu bari la. bokk na ci rek yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne ñett a ngi nii ñoo xam ne ëllëg yowmal xiyaam sunu borom du leen lakk, da leen di tàbbal àjjana ci tibbub tàndarma buñ joxe, ngëbub tàndarma buñ joxe, wala dogu mburu boo xam ne joxe nañ ko, wala daal lu néew loo xam ne joxe nañ ko tam doon lu mën a jariñ am miskin. ñett ñooñu mooy borom kër bi nga xam ne moo joxe dépasse bi, digle sarax bi, nga xam ne ci ndigalam lañ joxee sarax bi, ak nag soxna si nga xam ne moo ko doon yéwénal, moo ko doon togg, ak kii leen di liggéeyal nga xam ne sarax bi ci moom la jaar, moom la ñuy yónni mu yóbbu sarax bi. ñett ñooñ ñëpp sunu borom ëllëg yowmal xiyaam dana leen tàbbal àjjana ci sababu sarax boobu ñu def te yàlla rek tax. kon loolu lu mat a fonk la. ñi ki rawatina ñi dëkk ak daara yi maanaam wut bool boo xam ne rek bis bu set dañ koy jagleel daara yi wala doxandeem yi ñi aajowoo, ba ci sax dëkk ak ñoo xam ne mën nga leen maanaam aajowoo nañ ko, nga mën leen ci dimbale, nga saxaalal leen ko. mën naa am doo ko yëpp te dana la amal njëriñ lool ci dunduk ëllëg gi. dunduk ëllëg gi nag bokk na ci la ci ëpp njëriñ bokk na ci mooy tàbbi àjjana. ndax àjjana ku fa tàbbi ci ngay dajee xéewali yàlla yëpp, xéewal yi yàlla di dig jullit ñi yëpp. day mel ne foofa mooy dajewukaayu feeñu xéewal ya. te bokk na ci la fay tax a dugg sarax, rawatina sarax boo xam ne ki koy def sellal na ko te yàlla rek tax. Sëñ Tuubaa nee na bokk na kon ci njariñ yi sarax lu néew rek mën na cee tàbbal nit àjjana, waxul sax ki ko joxe waaye ki digle, ki nga xam ne moo ko liggéey, ak ki ko doon defar, ak ki ko jël yóbbu ko loolu di tegtale rek njariñul sarax. te lu yomb la, waaye nag lu yomb yu baax yi moom la seytaane di dox diggante nit ñi ak ñu di ko def, di leen ko jafeel bam jafe ci ñoom te duñ xam lu tax mu jafe. waaw di jafeel lu yomb bam jafe ci nit ki te nit ki du xam lii lu tax mu jafe ci moom, te fekk loolu lépp pexe seytaane rek la. yàlla nañ ci yàlla musal. Sëriñ Tuubaa nee na bokk na ci ngëneeli saraxe, nit ki saa bu saraxee rek suñ borom da koy musal ci xeeti balaa yi wàcc te yàlla di ko wàcce te benn jaam mënu cee musal boppam, yàlla moo ci musal ay jaamam. bokk na ci li tax yàlla di ci musal jaam bi nag muy jaam bi di saraxe. sëriñ bi nee na bokk na ci ngëneeli sarax it day dox diggante nit ki ak deewinu ñaaw dana sabab ñàkk yërmande sunu borom, yàlla nañ ci sunu borom musal. bokk na ci deewinu ñaaw mooy faatu yóbbaale bàkkaar yoo tuubul. nit ki saa bu faatoo te ba muy faatu mi ngi ak ay bàkkaar yum tuubul, kooku la ñuy loolu ci deewinu ñaaw la, faatu nuur ci ay bàkkaar. bokk na ci li ciy musal nit mooy di saraxe. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci deewinu ñaaw faatu yóbbaale ay tooñ yoo xam ne danga ko tooñ sa moroomi jaam te jéggaluñ la ko, nit ki faatu yóbbaale ko, loolu deewinu ñaaw la. bokk na ci li ci musal nit nag di saraxe. bokk na ci deewinu ñaaw mooy faatu yóbbaale naagu ci yërmande yàlla, koo xam ne bi muy faatu fekk na yaakaaram yàlla dañ, nga xam ne neen yaakaar ju yàkkee ko. yaasu billahi taala, yàlla nañ ci yàlla musal. bokk na ci li ci musal nit ki nag fonk sarax te yàlla tax. faatu yóbbaale it bàkkaaru dog ak bokk na ci li ci musal nit sarax. bokk na it ci li nga xam ne sarax da ci musal nit ki
deewu mbetteel wala ñaawu mujj, yooyu yëpp sarax da ci musal nit ki. mujj gu ñaaw mooy ku faatu te yóbbaalewul ak ngëm yàlla, loolu ci nit tasawuf bu ñuy wax mujj gu ñaaw dëgg mooy loolu, mooy faatu yóbbaalewoo ak ngëm yàlla. yàlla nañ ci yàlla musal. bariwaana lool koo xam ne dundam gépp ci ak njullit lañ ko xam, ci lislaam lañ ko xam, te ba muy faatu yóbbaalewut ak ngëm yàlla. ndax seytaane wax nañ ne bu nit ki tollee ci xar-xarle, borom xam-xam yëpp dëppoo nañ ci foofu seytaan day am doole lool, suñu borom da koy kàttanal ci jaam bi ba mën na koo mënee ba woyofal pas-pasam mbaa sax mu yàq pas-pasam. yàlla ñu ci suñu borom musal te dox suñu diggante moom barakati Cheikh al Xadim. bokk na nag ci li ci musal jaam bi mooy mu fonk saraxe. Sëriñ Tuubaa wax na ne benn sarax bu nit ki saraxe mën naa dox digganteem ak juróom-ñaar fukki deewin yu ñaaw. benn sarax bu nit ki saraxe mën na koo fegal loolu. naka noonu it nee na sarax day fari merum sunu borom, di far ñaawteef yi ni am ndox di fayee sawara. ab jaam maanaam dina jëf lu ko suñ borom nara meree, mu saraxe suñ borom far yërëm ko ci sababu sarax boobu mu sarax ba bàyyi mer ma. te merum yàlla ci jaam mooy xañ ko yërmandeem ak ndimbalam. yàlla nañ ci suñ borom musal te di bég ci ñun faw, mooy dinu yërëm te dinu dimbale. kon benn sarax Sëñ Tuubaa nee na day far merum yàlla ci jaam bi, day far it ñaawteef yi ni am ndox di fayee sawara. ndox ku ne xam ne lu sawara ay boo ca sottee ndox mu ko bu doole day fay, day giim, day dem ba sedd guy ba du doonati sawara. naka noonu yi noonu la sarax di fare ñaawteef yi. suñ ñene bu ëllëgee itam képp koo xam ne daana saraxe ci keruk saraxam lay toog. bu ëllëgee bala ñoo àtte jaam ñi ku ne xam ne ne boobu dañuy wàcc jant bi ba mu jege nit ñi lool, nit ñi yëg aw tàngoor woo xam ne mënee su koo misaal ci tàngooru àdduna yi. xam ne kenn ku ne ci sa ñakku bopp ngay dem ba lab ca ngir tàngooru metti wa ak taraayu bis ba. boobaa nag am na ñoo xam ne dana am lu dox seen digganteeg jant bi di leen keral ba duñ yëg tàngoor woowa. bokk na ci lii maye loola ëllëg mooy sarax. benn sarax mën naa tax ëllëg nga bokk ci ñi nga xam ne danañ am lu leen tiim di leen keral ba duñ yëg tàngoor waaye xew ca bis penc ba. Sëñ Tuubaa nee na sunu borom dana saafara ci sarax koo xam ne ni dafa tawat. sunu borom dana jéggale bàkkaar ci sarax nit dana tawat, saraxe sunu borom dindil ko tawat jooju. tawat it dana nara dal nit mu saraxe sunu borom fanqal ko tawat jooju. naka noonu it sëriñ bi nee na nit dana def bàkkaar boo xam ne bu saraxee rek sunu borom faral ko bàkkaar booba. nee na sarax day laabal it alal, day laabal alal ju laab nag bokk na ci day tax nit ki mën cee jëf lu baax, day tax alal ji barkeel, day tax it nit ki mën cee jaamu yàlla rawatina lum nangu, jaamu gum nangu. bokk na ci liy laabal alal sarax. bokk na it ci liy jañ balaa yi ba du agsi mooy sarax. Sëñ Tuubaa nee na sarax day jañ balaa yi, day it jañ tawat ni ma ko waxee woon léegi. maanaam dindi tawat ni mu koy defee noonu lay jañe tawat, noonu la koy dàqe ba tawat ji du agsi. Sëñ Tuubaa nee na tàbbal aw yiw, dugal aw yiw ak mbégte ci xolub jullit bi mook sarax ñooyam képp. lépp lu sarax di jariñ loolu da koy jariñ. bégal ak jullit ci loo xam ne lu dagan la te dëgg la.
tàbbal it aw yiw ci ab xolam te mooy wax ko lu koy jariñ wala gindi ko tàbbal ak leeru gindi ko ci xolam moo xam wax la moo xam lu mën a doon loolu moog sarax ñu yem saa boo bégalee jullit bi mbala nga tàbbal aw yiw ci xolam ne la wóor ne loolu nga def moog sarax ñu yem. Sëñ Tuubaa nee na bokk na ci njariñi sarax day yaatal wërsëg da koy baril te it da ci def barke te it day may nit ki kóolute ci mbooleem alkane yi lu koy musal ci lépp lu koy alak wala muy yàq alalam. saa bu nit ki dee saraxe rek saraxe du wàññi wërsëg donte ci sa wërsëg ngay jël di joxe waaye suñ borom dala koy dolleel bu yàlla taxee bu sarax bi sellee mooy te nga def ko rek te yàlla tax. booy saraxe it sa alal day am barke alal ju am barke bokk na ci rek mooy alal joo xam ne danga ci mën a jaamu yàlla te dalay amal day am solo bu néewoo nit dana la amal njëriñ. saa bu ci barke jógee nag alal bu ca barke jógee lu mu bari bari du amal njëriñ boroom du ko amal njëriñ mën na koo jëmee sax ci lu koy sànk lu koy andil mbugalum ëllëg. bokk na ci Sëñ Tuubaa nee na saraxe day woyofal xisaab bu ëllëgee tey day diisal balaas yi bu ñuy peesi jëfi jaam bi. bokk na ci li sarax di waral mooy woyofal xisaab ak diisal say jëf bu ñu koy peese. bu ëllëgee man xam bokk na ci li gën a sonal nit ki mooy xisaab gu ñuy xisaab ay jëfam ndax lépp lu mu mas a wax mbaa mu mas koo jëf wala sax noyyi gu mas a jaar ci moom rek génn ak alal ju mën a doon alal ju mas a jaar ci moom ju jaar ci moom dugg ci moom ak ju génn ci moom dees na ko xisaab seet ko muy wax muy jëf muy alal lépp lu jaam bi am ba ci ay noyyeem noyyi gu ci nekk ci lan la ko génne des na ko topp benn par benn. jëf yi it naka noonu wax yi it naka noonu alal ji lu mu bari bari des na ko topp benn par benn lu ne foo ko jëlee ak foo ko def. loolu nag lu diis la bokk na ci li koy woyofal Sëñ Tuubaa nee na mooy di saraxe. peese gi ñuy peese jëf yi it dañuy natt jëf yi bu ëllëgee nit ki seet jëfam yu baax ak yu safaanu lan moo ci ëpp. bokk na ci liy diisal balaas ya liy tax buñ jëlee sa jëf yu baax teg ko ca nattuwaaya mu mën a diis ba ëpp sa jëf yu safaanu mooy di saraxe. wa xifatul xisaabi yawmal kurabi wa thiqalul mizaani fal taxtasibi. Sëñ Tuubaa nee na sarax day woyofal jéggi siraat lu diis la ndax nit ku ne da koy jéggee ci kem tolluwaayu ay ak texeem rek nit ku ne fu mbiram toll rek noonu la koy jéggee. ñii dañuy gaaw ñii dañuy yeex ñii dañuy ñëw tàbbi ci biir wala yaasu billahi taala. bokk na ci li koy woyofal nag gaawal jéggi ga nit ku daan saraxe fii ci àdduna te yàlla tax. Sëñ Tuubaa nee na sarax day yëkkati darajey nit ki maanaam da koy yokk ab tolluwaay ci digganteem ak boromam muy gën a jege yàlla di gën a amul cër ci boromam. day waral it ngërëmul yàlla te mooy li gën a rëy ci lu ab jaam di am ci digganteem ak boromam muy ngërëm. Sëñ Tuubaa nee na sarax day merloo seytaane day waral merum seytaane. dana waral it faqiir yi di la ñaanal ak miskin yi ñi nga xam ne dañoo ñàkk ak ñi nga xam ne dañoo aajowoo day waral ñu di la ñaanal te seeni ñaan yàlla da koy gaaw a nangu. dana waral it say tuyaaba bari lool bu ëllëgee man xam dana waral say tuyaaba bari lool bu fekkee nag li ngay saraxe yaa ngi koy sellal ngir jëm yàlla sunu borom subhanahu wa taala. ba tey sëriñ bi jàngal nu sarax niñ koy defee doonul ne nu la neex rek ngay saraxee wala ku la neex ngay sarax waaye nag dafa amul yoon bokk na ca rek
mooy nga bañ a sarax ku ragalul yàlla. Sëñ Tuubaa nee na booy sarax del sarax ku ragal yàlla. koo jàpp ne rek ragal na yàlla donte ragal yàlla ci ab xol lay nekk waaye koo jàpp ne ragal na yàlla koo rafet njortu ci moom ne ragal na yàlla te bañ cee dugal nag ak farfarloo. nit ki boo ko gisee muy ab jullit te gisoo ci moom dara luy màndargaal ak maanaam topp bakkanam wala ak ñàkk a jox yàlla ak cër, boo gisul ci moom lu mel noonu rek mën ngaa rafet ci moom njort ci ne jullit bu ragal yàlla la mën nga ko jox sarax. waaye bul jox ab sarax ku ragalul yàlla. wajtanibu i'taaha li kulli man lam yaku daa taqwa min al xalqi zaman. Sëñ Tuubaa ne na ngeen wattandiku di jox sarax koo xam ne ragalul yàlla. bokk na ci it lii tax sarax am njëriñ dëgg mooy di ko saxal. nee na am na ci nit yàlla yi koo xam ne dadaa def rek bis bu set mu joxe dara ak lum néew néew bis bu set dana joxe dara jublu ci sarax. Sëñ Tuubaa dañ ciy junñu ngir ñu xam ne rek lu baax la ca gën mooy lu sax te sell. bokk na ci it liy dimbale nit ci ñaar yooyu mooy di def lu man. di def loo man yanu loo man dana tax li ngay def di sell dana tax it mu sax. Sëñ Tuubaa nee na tuxal ab sarax ci fi nga nekk te fekk am ñu ko fi aajowoo di ko yóbbu faneen neen loolu day njuumte la, bul ko def mukk. bokk na ci li tax sarax amal la njariñ mooy nga joxe ko fiñ ko aajowoo waaye jële ab sarax fi nga nekk di ko yóbbu faneen te fekk fi nga nekk am nañu ko aajowoo. sëñ bi nee na loolu day bul ko def mukk ndax njuumte la. li war mooy dangaa war a njëkke sa bopp xool sa bopp ba xam yow miy saraxe li ngay saraxe aajowoo nga ko. boo ko aajowoo nga jël ko sarax ko sa bopp. bu fekkente ne yow aajowoo ko nga sarax ko sa njaboot. bu ko sa njaboot soxlawul ñu ko aajowul nga doog koo jox nag say dëkkandoo. noonu rek nga koy topp. bu fekkee say dëkkandoo nag aajowuñ ko nga seet fañ ko aajowoo nga yóbbu ko fa. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko jàngalee. ba tey nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku def lu dul loolu sunu borom du nangu ab saraxam. mooy képp koo xam ne dafa bàyyi fiñ ko aajowoo mu jële ko fi yóbbu ko foo xam ne faneen la, rawatina mu yóbbu ko fuñ ko aajowoo saraxam boobu yàlla du ko nangu ndax day mel ne yàlla taxatul. ndax bu yàlla taxee jaami yàlla yi ñoo war a yem ci moom. kon jërul mu koy tuxal fii ñu ko soxla di ko yóbbu faneen. Sëñ Tuubaa nee na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na benn sarax bu jaaroon ci lu mat juróom-ñaar fukki junni loxo du tee kenn ku ci nekk dañu ci am tuyaaba ju toll ne tuyaabay ka ko joxe te du yàq dara ca tuyaabay ka ko joxe. maanaam moo tax jokkalante ab sarax si sax baax. maanaam da nga gis mag ñi bu ñuy saraxee duñ koy nangoo jël rek jox ko ki ñuy sarax waaye dañ koy jox kii ne ko jotali ko kii jotali ko ba mu àgg ci ki ñu koy jox. loolu képp kum jaar ci yow maanaam suñu borom dana la ci bindal tuyaaba. Ju toll ne ki ko saraxee lim ca tuyaaba ñu ko ciy defal ci baaxu yàlla suñu borom subhanahu wa taala. بتسليم المصطفى